bu 20 jotee dinañ ubbi li nga xam ne mooy téléphone bi 18 jot na kon ñu andi beneen xasida. xasida gi nag histoire bi bi ma koy way dama doon sant seen borom waaye boo daa fekkoon mu doon am nawet boo xam ne yaakaar naa si Abdoulaye Fall bi moo doon gént bi suba ga ñu yenn woon ko nag mu ngelaw lu mat ci loo xam ne si def daa naawal baas bi léegi nag bu ñibbee daara ja ma fekk mbaaram sëngal bi ba sampoon noonu daan ci jàngalee ma fekk maanaam ngelaw li yóbbu ko fa ci àll ba moom itam ngelaw li yóbbu waaw waaye nag sëriñ bi dama diwlu ba boo ko gisee maanaam comme bi ma ko gisee ak bi ma ko gisul maanaam dara lu wàññi ko ci man maanaam jaaxle boobu fu may jàngalee suba mu may def ak gars yi jaaxle ma ci dara maa amu ci genn jaaxle ma ko gis nii rek xam maa gis gi daal xanaa moo ci bees waaye amul leneen lu ci bees ci man léegi nag ci ngoon googu ci daa toog man mooy lay ma daan ne alhamdulillahi rabbil alamina lu war bépp jullit la ma wax alhamdulillahi xéewal gu rëy gi nu am ak jàmm ji ñu dëkkal ñun sant rek nu war alhamdulillahi moo xam bi yow xalama la seetal bu wér li nga am sa sag bi yow ku ko am alhamdulillahi sandal lu rëy li nga am yow sant koy li la war askor dafay dëkke wax alhamdulillahi seetal ñi ngay tane yow bul xool ñi ngay tane kat muñal te sax ci di wax alhamdulillahi yow am nga xéewalu bët te am na ko amu ko santal ki tax nga di gis alhamdulillahi te tuub mboolem li nga mooy ci gët yi war na la kat astaxfirullaha buur alhamdulillahi yow am nga nopp yu wér yuy dégg gu wér santal te tuub li nga mooy alhamdulillahi yow am nga tànk yu wér yuy dox di waaxu di wéy te am na ko amu ko alhamdulillahi tuubal bu wér li nga dox ci mooy te sant bu wér ngir sant rek la war alhamdulillahi santal sa ñaari loxo yu yàlla may la te am na ko billaay amu ko alhamdulillahi tuubal sa ñaari loxo yow lim ci mooy lu la war la yàlla na jéggal alhamdulillahi xanaa gisoo sa làmmiñ yow lii nga am di ci wax te am na ko amu ko alhamdulillahi tuubal mboolem li nga wax ci mooy lu war la de kat santal bu wér li nga am alhamdulillahi te yaa ngi lekk kanaan te yaa ngi tëdd ko jub te am na ko tëlu ko alhamdulillahi te yaa ngi toog ñi la wër loo diglu ñoom ñu defet loo tere yow ñu bayit alhamdulillahi te yàlla lim la digal defoo ci tus te booboo tereem yi tuuba la war alhamdulillahi tuub daal la jekk rafet astaxfirullah ak sant bi jàmbatit alhamdulillahi loo ñàkk bay jàmbatit yow am nga lool am na ko moom rek nag la duwit alhamdulillahi man sant naa xaadimu rasul bu wér ki ma doy alhamdulillahi sukran xaadimu rasul yaa say xanaa jërëjëf ndimbal jéggal amin alhamdulillahi barkeem jërëm xeewal ak ndimbal lu jàmp lu gaaw fajub xaaja amin alhamdulillahi mu teg ma soog ndam lu rëy ci lépp mbir mu nu jëm amina amin alhamdulillahi masha Allah lii de moom jar na cant maanaam xam naa maa ngi doon wax naan boo demee daa bëgg a laaj yàlla lu tax mu doxale ko ni daal nekk ci sa waar nga dem doxale ko ni ndekete da ngaa bëgg a sant yàlla loolu lu muy tekki waaw da ngay tekki ne yàlla voilà daal waaw xam nga dama nga xam ne ab jaam sant doon ko xam ak jéggalu moo tax boo gisee way wi sax nekkul sant doon waaye dama ko ràbbale way ma sant ak jéggalu